dikkati na fi mu ne day bu leen leeral ni yéen a ngi di tooñ ci réew mi amu leen njiit muy seen jàmm Walf Quotidien naan man Sénégal daal fi mu ne xanaa ay bouton nga koy doxal ndax président Macky Sall Mbaye njiit la dem na Amadou Ba dem na Amadou Mame Diop dem na ñoom ñett ñëpp nekkuñu Sénégal te ku nekk moo mënoon wutu moroomam Sénégal ñoo leen bàyyee seen bopp kay Tribune yéene kaay naan kon déet fi mu ne kay njàng meeg njàngale mi la ñu daal di bàyyee boppam secteur la boo xam ne mi ngi daal di sukuraat fa yàllaaxu moom njàngum Sénégal mi ngi ci coma diggante daara yi kawe yi ba ci l'école yi nga xam ne ñoo nekk ci digg doom ci réew mi fépp nekk ci jafe-jafe ci réewum Sénégal gouvernement gu Sénégal nag dëkkee ñun ay engagement yoo xam ne mësu ca respecté dara te ay milliards moo ne la ñuy jël de ni ki budget daal di koy dugal ci njàng meeg njàngale mi yéeni kaayub des médias bi naan maan waaye dara su dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci digg doom bi ak ña nga xam ne ñoo nekk ci njàngale mu kawe bi moom ñi ngi armé wu ba dëgër fas yéene xeex songante gouvernement gi syndicaliste yi bu sàllar ñi koo fële ndongo yi daal di sàllar ñi koo beneen wet ga ñuy sàkku nag ñu daal di ubbi faculté yi waaye tam ci njàng mu digg doom bi ñu respecté la nga xam ne ay engagement la ñuy tuñal diggante Cheikh Omar Anne ak Moussa Baldé yéeni kaay bi naan maan bu ñu waxee nag njàng meeg njàngale mi dafa daal di lompoñ fu mu ne te syndicaliste yi koppar la ñuy daal di sàkku xel mën na teey yéeni kaay bi naan kon déet rax ci dolli ay jàngalekat yoo xam ne daal dinañuy manqué ci réewum Sénégal ba maar day taali waxtu woowu ma ni la ay milliards atu yàlla sàkk moom la ñuy nattal gafaña nga xam ne ñoo ko séq njàng meeg njàngale mi ci réewum Sénégal bu ñu nee lompoñ na laaj bay samp moom moo di budget ba nga xam ne ña ngi koy wote muy ay milliards jëm ci loolee fu mu daal di surux yéeni kaay bi naan maan yàlla na xel faatu fa yàllaaxu 24 heures yéeni kaay naan lu fiy faat xel moo fi amul de ndax COSYDEP ci boppam ma ngay xam le ni fi mu ne njàng maa ngi lompoñ ci réew mi dogal gi nu jël ni dañuy tëj daara yu kawe yi jekkul jaaduwul rafetul étudiants yi daañu perte temps d'étude ñu ci bari ci ñoom fa la ñuy jaare daal di bàyyi ndax dañuy ñam liggéeyantu yi daañu dëddu espace yi nga xam ne fa lañ doon jàngeeg di ca tàggatoo COSYDEP ne bu ñu toogee Sénégal ñu xamal ne ñu téeméer boo jël ci réew mi juróom-ñaar fukk ak juróom benn ya fanweeri at ak juróom la ñu am ñu xam le ni ñaari sénégalais yu taxaw kenn ko moom fukki at ak juróom-ñeent la am tey jii ñooñee soxla njàng meeg njàngale mi xajam ba mel ni cere jun xëpp suuf COSYDEP naan man yaa problème Vox Populi naan man COSYDEP ka yemul foofu nee na fi mu ne ñi ngi jëm ci élection bu représentativité syndicale ñi ngi jëm ci CAN du football ñi ngi jëm ci campagne électorale ngir ay présidentielle yëngu-yëngu daal di am nag ci secteur njàng meeg njàngale mi lii bu dul cocktail boo xam ne mënees naa tax ndongo yi toog seen kër banque seen yoxo leneen mënu koo doon ci réew mi moo tax it fii ku fi ñëw ci naan da nga yóotu sunum réew faaw nga wax nag lan nga naral suñu ndongo yi ngir ëllëg L'Enquête Quotidien naan man ëllëgug Sénégal day ci partenariat ak France daal dinañ koy xaatim ni ki démb séminaire intergouvernemental franco-sénégalais la ñu amal ca Paris relation ci wàllu koom diggante Sénégal ak France ñu daal di koy defar te la xale ya naan fii dëgër naa L'Enquête Quotidien naan man këng-këng ngay wax diggante Sénégal ak France lu toll ci juróom fukk ak juróom benn ci convention xaatim nañ ko lu toll ci junni ak juróomi téeméer ci milliards ñu dugal ko fa phase bu njëkk bu teer France bu ca siisoot Sénégal jël na cay engagement laas yéene kaay naan kon xaatima ci nañu waaye ñu xaatimoon daaw ci waxtu wi it ma nga fi ci ay projet yoo xam ne séqoon nañ ko diggante Sénégal ak France Mimi Touré naan dara lu njiit njaag ci coow li Matignon ñi nga xam ne ñooy suñu partenaire ci wàllu koom nekk xaritu Sénégal ñoom France waxtu wi nga xam ne taarixu Sénégal dafa ubbeeti beneen page ñu war a tëddee njaaxaanaay ni yaayi seex waxtu woowu ñoom France ci boppam ñooy dalal benn ci candidat yoo xam ne yu présidentiel la xanaa lii mooy jéng Dakar Times naan kon en tout cas lii xeeñ diggante Sénégal ak France 2024 day neex na Walf Quotidien naan kon lii xeeñ ci Anta Babacar Ngom it neex na Anta nee na gannaaw ba mu tojee Casamance fas na yéene dem ci bët gànnaaru réew mi jàkkaarloo ak sénégalais yi wax ak ñoom dégtal leen ak programme am L'Observateur naan kon fi mu ne day opposant ci réewum Sénégal moo gën a métti xare coow la moom moo di képp ku doon opposant jaar fi laataa ngaa jot réew mi day daj nga lumbu dajul ci taal bi jiiñ nan la it lu nu mës ta jiiñ kenn opposant bu nekkub dossier am Abdou Diouf jiiñoon na fi Abdoulaye Wade ay fonds libyen président Macky Sall ñu jiiñ ko wàllu blanchiment d'argent moom Ousmane Sonko tey ñaar fukki millions de dollars moom la ñu xamle ni moom la ko waa Qatar daal di sédd ngir mu daal di déstabiliser réew mi tribune yéen kaay naan kon campagne électorale ak i jiiñaate ñoo baaxoo campagne électorale bu réewum Sénégal ak taqal ay politiciens ñoo daal di àndoo daañu leen xas daañu leen ŋàññ daañu leen wax yoo xam ne tegginewul ñoom opposants yi daañu leen jiiñ tëjum kaso dana ca am daanaka daal kaddu gudul kaddu ji ne opposants yi daañu ko dégg ci réewum Sénégal libération yéen kaay naan man en tout cas lii bu dakkul daanaka opposition bu Sénégal mënees naa jeex Benno Bokk Yaakaar ma ngi cay ron xeeri daal di yóbbu ci gafaam vice consul bu Sénégal ca Paris Aïssata Dia daal dinay jël Fama Sow bu parti démocratique sénégalais indi Benno Bokk Yaakaar ci waajtaay élection présidentielle yi
vice consul ba daal di nappee ca géeju parti démocratique sénégalais kañu dippee woon gaynde Karim Meïssa Wade daal di ñëw fekki Benno Bokk Yaakaar lii lépp nag sabab gi mooy may doole boobule coalition boobule turbine yéene kaay naan maan kan mooy may doole ñi nga xam ne ñooy jaay essence ak gasoil ci réew mi lu toll ci téeméer ak ñeent fukki milliards moom la leen gouvernement gu Sénégal daal di yoreel te boo moytul secteur bi dina lompoñ ci mim réew libération yéene kaay naan maan la nar a lompoñ kay mooy crédit mutuel bu Sénégal ña ngay ronxee xaalis bi ci anam woo xam ne ñaaw na CMS Malick Sy moom lañ fa ronxee ci xaalis kenn xamul nu mu toll ñeent ci ay doomu aadama jàpp nañ leen ci ay prêt yoo xam ni ndekete dara baaxu ca soxna yi joxe seeni carte d'identité di xaar ñu financé leen ndekete loolee ci gafaak directeur wa ak soxna sa yor natt wala jëm CMS Colobane ak Fass laal nañ ko CMS Tivaouane lu toll ci juróom-ñetti téeméer ak fukk ci ay millions ñu daal di ko fay yóbbu ay carte carburant ñu koy fraudal ca Wakaam daanaka juróomi milliards ci boppam la ñu ne moom la ñuy laam-laamee kan lañ ko jox tribune yéene kaay naan maan ak lu mën a am nañu jébbal borom daara ji li borom daara ji moom Serigne Mansour juróom benni fan ci weeru décembre atum 2006 la fekki woon baay ba Seydi Aboubacar Sy moom surtout Alaaji Malick bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñaanal na ko waa Casamance fàtte wuñ ko ndax nee ñu defoon na Casamance googee ak yitteem tribune yéene kaay naan man professeur Bara Ndiaye doyen bu faculté bu médecine daal dinay xamle ni lu toll ci ñeenti téeméeri junni ciy xale am nañu cancer ci àdduna wërngal këpp laas yéene kaay naan man waa ji day doomam bu ndaw moo am cancer tailleur bi daal di soppeeku ab sàcc ñàkk lu mu fajee ak doomam tax na muy wër ci hôpitaux yi nekk ci réewum Sénégal di sàcc malade yi wëlbatiku def ko xaalis jëndee ko ordonnance ngir mën a faj doom ja tey jii bañ ko jàppee ñetti weeru kaso lañ ko tëj ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yandoog jàmm